Dakar44.com. non yow yanaamaar nga bokkoon. loo tax mu xala ko waaw mais saaga ndey ñoo ko fi ñu yanaamaar wa taal pëna ñoo ko fi def xeex man dama doon nekk xool biir assemblée jamono yanaamaar nekk naa parquet di fa xeex ba ay 3 heures du matin 3 heures du matin ma nekk buntu parquet ma ne ko palais de la justice di xeex ndax caat doome xam nga ko teg wata kan la woon wata caat la woon Simo Kilifa ak Fadel Barre bu yanaamaar ak Fou Malade fu muy liggéeyee du TFM maanaam da ngeen liggéeyal sa bopp maanaam kii du liggéey ci ndey boppam quoi dana bëgg ñu am la xool xam nga mel nii xool ñu lay sarax man na kamay sarax ak kattan ndeyam ndax az-zakaatu min al-fuqaraa wal masaakin sarax jox ko miskiin yi ñu ñàkk ñi ñu amul lu ñu lekk ñoo ñooy yooloo sarax ñoo fi indi ay grève fii ñoo fi indi ay problème ba pare roccee ko nag bàyyi askan bi waaw mais ana Y'en ba na continuer xeex. ñu ngi xeex ba léegi. mais lan nañu xeex ne ma Y'en moo xeex lii lu seen intérêt. seen intérêt du intérêt réew mi. mais ne ma ñoo teg lii pour réew mi te à part sànni xeer la mu fi teg de. waaw mooy projet bi ñu réussir mooy sànni xeer ak saaga nday doomu jàmbur di man de saaga ma fa laa ko tàmmee. yee bay sunu son yu dóor Abdoulaye Wade ma ñàkk suma faut pas forcer Abdou laa léegi na nga ko dóoraat na nga ko dóora Macky Sall faut pas forcer ma ñàkk suma ay ca gor sa wax ja Baye Fall Macky Sall ñoo ko fal de xool 2012 fii nii bu ñu fàtte M23 ña fa nekkoon ñëpp a reculé ñëpp a ngi si Macky Sall léegi Khalifa Sall ko demul élection te Karim Wade demul élection ndax Macky leen tëj te pendant 10 ans ñoom duñu dem élection tant que Macky Sall ko la valoriser wul seen candidature Sonko loolu lay xeex nii nag dafa war a dem candidat ndax Macky Sall benn kiilaan benn opposant la muy Sonko da ko war a nangu pa force loolu moom force ka Sonko bu ñu dee grève bàyyi nañ ko mu grève bu ñu dee marche na marche sénégalais la citoyen sénégalais la am na droit def li muy def nit ñi bëgg nag wéy la problème. mais bu nee génn leen xeex yow boobaa da nga génn xeex. non man je suis pas d'accord di génn leen xeex quoi man kenn du ma xeex loo quoi man su ma bëggee xeex rek dégg ma sama ko ñooy génn ma xeex wala si noo ko ma dégg ko village ñu ngi xeex ak fu ma nekk damay ñëw xeex ndeyam parce que raag la xeex dafa am. mais Sonko bu nee génnal xeex yow doo xeex. bu Sonko génnal xeex ma génn xeex pour la may xeex. parce que nee fi mu nekk nii résistance rek moo fi jëlee Macky Sall moo fi jëlee injustice bi fi am. mais ñoom ñu ëpp doole ndax ñoom ñu ëpp doole ñoom ah ñoom ñu nekk ay député naka ñoom ay bon essence ñoom noonu jox ay 4x4 jox leen ay milliards man kenn joxuma dëjëw ndeyam kenn jox ma ko yaa may dégg bu baax xeexuma nday ma dama xeexal nday kenn mais sama waa koñ bu ñu wàccee xeex ma xeex ndax parce que xeex kenn du ko programmé xeex nekk lu ñuy waaj fit la te bu jotee ñu def ko ñun voilà. gis nañ ne fi mu nekk nii activiste yu bëree ñu ngi ci kaso bi ku si mel ni Karim Xurum Xaq kooku seen mbokkum activiste la lan moo tax yéen buñ ko jàppee lu ci bari fi mu nekk jamono ji bu njëkk buñ jàppee Karim di nga gis gars yi génn marche xeex gauche droite mais bientôt Karim mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi te at mi jaam na fi ay yoon mais du dégguma kenn wax ci lu tax loolu. waaw du Karim kese moo nekk kaso am na ñeneen ñu nekk kaso tu vois waagwaan ba mais am na ñeneen ñu nekk si biir kaso bi du Karim kese moo nekk si biir kaso bi. parce que la loi c'est pour les badoola ñoom ñun kaso bi ngay seen nii ñun ñoo tax ñu def ko muy 100 mètres muy Camp Pénal waaw muy Cap Manuel muy Koutal muy kaso fii ñoom ñun jeel bi c'est ñun ñoo tax ñu nekk si jeel bi ñoom bu ñu demee jeel xam nga fu ñu nekk chambre yu mool nay nekk ay néeg yu mool seen néeg à part seen añ à part seen reer à part mais ñun ñooy dugg nday jeel dugg ñu tëdd nday ay pakataas ay dambaloo si suuf ay rang-rang toog ndey 20 jours doo puub doo dem douche yee di lekk si jagan bi ah chaque jour appel ngay am ba muy cours 1 heure temps nga fa am dugaat te croix bi dañ ni man lépp wax naa ko si kaso bi wax naa lépp si kaso bi depuis 2004 ba léegi maa ngi wax si kaso bi ba léegi wata Pam Ndiaye wal fajiri waaw mu ngi si kaso bi ah. maa ngi diffamation lañ ko jàppee xam nga tamit en réalité gars yi ku ñu jàpp ku nekk rek wax nañu lii lañ ko jàppee.
est-ce que dans ce cas injustice bi ñuy wax ni am na. non am na wala amul. Sur la Sénat 44.com